Mbàkke bananu gaañe fi nekkoon jàpp la yaa gën ñi di ko fajaru aljuma gi ñu koy mujjee gisee fii julli na suba ba noppi yor kurus gi ne mekk jublu penku ter ba di dal mun ko mën a ko ubbi ko bar sax ubbi ko malaaka yi di ko xaar pakki suuf yi jooy tabbikil araw bi kama tabki sama. mais dafa xam ne tey le 28 décembre. waaw bis nekk tey Sëriñ Saliou jóge woon. ndeysaan waaw. Sëriñ Saliou Mbàkke bananu gaañe fi nekkoon jàpp la yaa gën ñi dikkoon yow mi ñu may kun fayakoon gaawe ñu ngir sa yërmande sëriñ bi yor nu bu ñu réew. ndeysaan Sëriñ Saliou yor nu bu ñu réew. ndeysaan ay Mbàkke bun dox itam di wëri beew te nu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande. te koo ci woo mu dal di ñëw amaana sax mu sax fi yow te loo ko wax mu dal di daw ngir bëgg a am sa yërmande da nga fekkal ñu dee gu gaaw. ndeysaan ak rëcc gam ak dee gu ñaaw te nu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande. Sëriñ Saliou te nga may ñu wërsëgu alal ay Mbàkke ban di la yoon loo mën a laal te nga defar ñu gaañi ku ñu laal ñun ku ñu laal ñun ku ñu laal rëccu ko ngir sa yërmande. cey Sëriñ Saliou kenn du moom ci suuf Sëriñ Saliou kenn du moom ci suuf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.